mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal ci ànd beeg safoo beeg rajo Touba Fall FM 105.5 rajo ñëpp fii kulli laylin wa nahaarin di jaajëfal internet di ñuy seetaan ak di ñu déglu ci Mourad TV ci YouTube bi di leen ñaan ngeen gën a abonné di like ak di partager vidéo yi dellusi waat na ak yéen ci seen woppo bi di bis ni tey ngeen koy am bët bu yàlla sàkk diirub koor gi di ci ànd ak Abba Bousso Imam Yali. bis ni tey fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor yemook alxames fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars atum 2024 président Macky Sall dalal président Diomaye ci wetam mi ngi ànd ak Ousmane Sonko di bu njëkk ñuy gisee ginnaaw seenub génn kaso di it ñaareelu yoon Sonko di gisee président Macky Sall ca palais ba président Diomaye seeti Macky Sall ngir lu ñeel jokkalante leng yi ni ki waajal 4 avril loolu nekkoon bis ni tey fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor bis ni tey mooy ndorteelu wàccik alquran loolu nekkoon ca màkkatal mukarram ca xaaru Hira boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ñeent fukki at ci ak dundam suñ borom wàcc ci moom alquranul karim donte it am nañu ne alquran mi ngi wàcc bisub ñaar fukk ak ñeent mu mel ni loolu wutala ci borom xam-xam yi waaye li ëpp dañu wax ne mi ngi wàcc bisub fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor borom bi wax ma anzalna ala abdina yawma alfurqaani yawma taqal jamaani loolu nekkoon keroog bi sallallahu alayhi wasallam dajeek ñi nga xam ne ñoom ñooy yëfari Makka yi ca Badar lool nekkoon subak fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor kon loolu mooy ndorteelu waxyu bi ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor bis ni tey ci atum ñaar ci gàddaay gi yemoo ko 13 mars atum 623 ci la sayyidatu Ruqayya bint rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam daal di faatu moom mu nekkoon doomu yonent bi nekkoon it soxna Ousmane ibnu Affan radiyallahu anhu kon moom mi ngi faatu bis tey fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor bis ni tey ci atum ñaar ci gàddaay gi yemook atum 624 ci la xare bu mag bi daal di am muy ghazwatu Badrin al Kubra di première xare bi nga xam ne jullit ñi xeex nañ ceek yéefari mu nekkoon di yéefari Makka yi ginnaaw bi ñu gàddaayee loolu it di bu njëkk boo xam ne waa Ansaar ànd nañu ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi Yonent bi di génn mi ngi bàyyee Madina ku ñuy wax Amr ibn Umm Maktum moom mu daal di wéy fi nga xam ne moom mooy Badr daal di yónni ku ñuy wax Basbas ibnu Amrin ak Addi ngir ñu dem daal di koy saytul ay xibaar ñeel Abu Sufyan ibnu Harb mi nga xam ne moom moo organisé woon benn caravane bu jóge woon fële Sham war a jëm Makka mu ànd ak junni giléem gu nekk sëf ab sëf ba mu diis boole ko xaalis bu bari boo xam ne suñ borom dafa xamal yonent bi ne ko boo nangoo alal jooju loolu dana dagan ngir ngeen fayoo ko keroog bi ngeen di génn Makka te waa Makka nangu seen alal moo tax yonent bi daal di àndaru toll ci ñetti téeméer fukk ak ñett ci ay saxaabiyoom ngir dem dogale ji Abu Sufyan ibnu Harb wax nañ Abu Sufyan mi ngi ànd ak junni giléem yu sëf niki noonu juróom fukki junni dinaar mu ànd ak ñeent fukki góor yoo xam ne ñoo koy protéger maanaam ñoo koy aar moom Abu Sufyan nag bi mu xamee ne yonent bi da koy karsi dafa yónni benn waay bu ñuy wax Damdam ibnu Amr al-Ghafari ne ko dawal dem Makka ne Muhammad mi ngi may karsi te bu ma karee dana nangu njëg mi te waa Makka dinañu ñàkk seen alal julli yi nag bi ñuy génn daanaka génnewuñ ay ngànnaay niki noonu ay war waaye ndax ñaari fas rek la ñu yoroon benn fas bi ku ñuy wax Zubayr ibnu Awwam moo ko moomoon beneen fas bi Miqdad ibnu Aswad al-Kanadi ñu yoroon juróom-ñaar fukki giléem te giléem yooyu dañ ko doon toggante maanaam wa'taqabu fi dhalika al-maqsiri kulla thalathatin ala al-ba'iri wax nañu keroog yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Ali ak Marsad ibnu Abi Marsad al-Ghanawi ñoo doon toggante génn ak giléem moom yonent bi nag bi mu agsee fi ñuy wax Ruha fala daal di wax Aba Lubaba ibnu Abdul Munzir mu dellu Madina ngir sàmmal ko dëkk bi yonent bi keroog dafa jël li nga xam ne moom mooy drapeau jox ko Mus'ab ibnu Umayr al-Qurashi al-Abdari mu nekkoon drapeau bu weex mu daal di séddale li nga xam ne moom mooy armée bi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël ab raaya jox ko Ali ngir mu jiite muhaajiruuna yi jël beneen raaya jox ko Sa'd ibn Aas mu jiite lansaar yi yonent bi ci wàllu ndeyjoor mu teg fa ki nga xam ne mooy Zubayr ibn Awwam ci wàllu càmmoñam mu teg fa Miqdad ibnu Amrin muy ñaar yi nga xam ne ñoo yoroon fas yi ci armée bi ci wet gi mu teg fa Xays ibnu Abi Sa'sa'a moom yonent bi nag mu nekk le général de guerre maanaam ki nga xam ne moo jiite xare bi waa Makka nag ñoom bëri woon nañu ndax tolloon nañ ci junni ak téeméer waaye dañuy wax ne Banu Zuhra ñoom dañoo mujj wàññi ko ñu toll ci ab junni ñoom ku ñuy wax Abu Jahlin turam dëgg di Amr ibn Hizam moom moo leen jiite woon ginnaaw bi sax Abu Sufyan bind na bataaxal di leen xamal ne moom raw na waaye nag waa Makka ñoom dañ ne woon faaw ñu àgg Badar dajek Muhammad xeex ak moom rey ko rey saxaaba mi ñoom toll woon nañ ci junni geetaru ànd ak seen i fas ak seen i giléem ni ki doon seen alal lépp ngir daal di xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni nag loola mujjul antu ndax jullit ni ñoo leen gañe ci xare bii rey ci ñoom juróom-ñaar fukk jàpp ci ñoom juróom
juróom-ñaar fukk nangu alal dañu yore woon di première victoire l'islam loolu nekkoon bis tey fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor bis ni tey ci la ki nga xam ne mooy Ali ibn Abdullah ibn Abbas ñu ko dàkkatale bi Sajjad ci la judd woon moom moomu bokkoon ci ñi nga xam ne doon nañ xëccu jëm ci état bi taxoon na sax ñu daal di amal ay xeex yu bari moom mi ngi faatu atum téeméer ak fukk ak juróom-ñett ci gàddaay gi bis na tey fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor mooy ngañaay li nga xam ne état al byzantine am na ko ci xare bi ñuy wax al amoriya loolu nekkoon fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor atum 223 yemoo ko 12 août atum 838 julli ñu daal di dëggal seen bopp ci ngañaay loo xam ne am nañ ko ci amoriya ak état bi nga xam ne mooy état al byzantine ya booba al mu'tasim di xalifa jullit ñi bokkoon ci abbasiya moom moo nekk ci xilaafa gi jiite woon boobule armée gañe xare boobu nga xam ne mooy amoriya ak waa byzantine ya ginnaaw boo xam ne byzantine ya amal nañu ay ñaawteef ba sax ñi nga xam ne ñoo julli ñu doon woote ngir moom mu'tasim ñëw leen wàllu taxoon na mu daal di takk ab armée dem wàllu leen ba am ngañaay loolu nekkoon bis na tey fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor bis na tey ci la papyrus daal di ñetteeku ci nguuruk Misra fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor atum 709 yemook 17 février atum 1310 moom mi nga xam ne mooy papyrus dafa defoon démissionné ci nguur ga ca Misra ginnaaw ay at yoo xam ne jiite na ko mu ngoog mu nekkoon seen woppaw bis na tey ñi ngi leen di jaajëfal bu baax di leen dikk daje ëllëg ak jàmm amuñu seen fay yéen ñi topp bis na tey yàlla na yàlla fay musal leen ci ay